mu ne façon def taqale la fi tayammum ci tiim nee na dog bi dafiy jàngale tiim waaye tayammamu dana saña tiim al musaafiru aji tukki ja fi gayri maxsiyatin ci lu mooy wal maridu ak aji tawat li faridatin ñeel farata aw naafilatin wala naafila nee ki nga xam ne moom dafay tukki wala ki nga xam ne moom dafa tawat feebar ñaar ñooñu sañ nañoo tiimal farata sañ nañoo tiimal naafila koo xam ne dafa nekk ci yoon di tukki te tukki ba nekkut tukki bu mooy yàlla ak ki nga xam ne dafa tawat ñaar ñooñu sañ nañoo tiimal farata sañ nañoo tiimal naafila ndax seen sunna mooy tiim waaye tayammamu dana saña tiim alxaadiru aji teew ja as-saxiixu kay ji wér lil faraidi ñeel farata ya isa xaafa nem ragal na xuruja waxtiha génn waxtu wa nee na koo xam ne na nag tukki woo moom lañu woowee alxaadir ba pare dara dalu la mooy saxiix nga kon doo musaafir mooy tukki woo doo mari tawatoo kon kooku danga si saña tiimal farata kese bu dee ne danga ragal waxtu yi génn dégg nga man aw moom ndox nekkee di xaar ndox dégg nga waxtu yu jeex kon léegi man na maa tiimal farata kese nag waaye gis nga ñi sañ nañoo tiimal ñoom farata ak naafila waaye yow moom gannaaw ba tukki woote dara jotu la ñàkkum ndox kese moo la tax di tiim moom waa kon day tiimal rekk farata moo tax mu ne wala yatayammam du sañ a tiimal alxaadiru aji teew ja as-saxiixu ka aji wér li naafilatin ñeen naafila wala jumaatin du caagi ne ajjuma wala janaasatin du caagi ne am tàdd mooy am néew ki nga xam ne moom tukkiwut te dara jotu ko kooku du sañ a tiimal naafila déedéet du sañ a tiimal jullik ajjuma déedéet du sañ a tiimal jullik néew déedéet illa iza tahayyana neem ràññeet la na alayhi ci moom aljanaasatu néew ba tàdd ma wala am tàdd la koy wax néew lu dul ni moom kat dara jotu ko tukkiwul waaye nag néew bi moo ne woon bu ma faatoo na ma diw jullee wala diw kese moo fi nekk ku ko mën a jullee bu boobaa kon mën naa tiim jullee ko gannaaw bu amutum ndox mën naa tiim jullee ko waa fara waaye bu dee naafila moom bu dee ñàkkum ndox rek ko bàyyil ba am ndox nga naafila bu dee ajjuma bàyyil nga am ndox boo amee ndox bu la ajjuma ji rawee it nga fay ko tisbaar moo tax ñoom ki tukkiwul dara jotu ko duñ ko may muy tiimal naafila wa faraidu tayammum faratay tiim an niyatu mooy yéene nee na faratay tiim nag ba ca njëkk mooy yéene tiim bi wa sahidu ak pàkk ba taahiru ba aji làpp mooy pàkk bu làpp dana la jàngal lan mooy pàkk bu làpp parce que du fa la neex tiime daa am fu ñu war a tiime wa masul wajhi ak masa xar kanam dégg nga wa masul yadayni ak masa ñaari loxo maanaam masa sa xar kanam farata la ci tiim masa sa ñaari loxo it farata la ci tiim dégg nga ñaari loxo yi nag ilaa koo ay ni ba ca tikku jareya waaw ba ca tikku jareya mooy masa sa ñaari loxo ba fa ngay takk montre loolu farata la wa darbatul ardi ak dóorug suuf sa al uula ba aji njëkk waaw mooy teg bi ngay njëkk teg sa ñaari loxo ci suuf wala ci li ngay tiimi xam nga da ngay teg masa sa xar kanam tegaat masa say loxo teg bu njëkk ba nag voilà moom la wax ne maanaam farata la